gars yi damay ree rek feebar la mais borom commentaire boobu moo ma def ay ree ndax maanaam ma jël sama téléphone di sant Serigne Touba ah mu di ma saaga ku baax lan laa la def ku baax lan la Serigne Touba def lu mooy liggéey ba nga xamante ne nii tey jii foo taxaw julli te dara du la ci dikk lu mooy liggéey ba nga xamante ne nii da nga mën a doon jullit ma doon jullit sa moroom doon jullit te dara du ci dikk li war kay mooy jërëjëf Serigne Touba. Sëñ Touba moo baax. àdduna bi barke Cheikhul Khadim du kër dañuy ñibbi ñun ñëpp kenn xamul kañ la kenn xamul naka la kon nay rafet rek bu baax jërëjëfati Serigne Touba. loolu rek laa bëgg a gis ci commentaire yi bu kenn tontu jërëjëfati Serigne Touba. Sëñ Touba moo baax barke Cheikhul Khadim.